Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi ñëwee dafa wax ne màggalu Touba mooy suñu fête indépendance da ko wax ñëpp yu dégg te loole itam lu wér a wér la ndax fête indépendance bu agsee ci Sénégal bis bi Sénégal moo boppam ci saahir yaakaar naa ñi ëpp xam ne tey kenn liggéeyu ci lañ ko yéege wala ci télévision lañ ko yéege. yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine. ndax màggal gi moom bisub Serigne Touba la suñu borom def ci tawfeex fi ñu ko wootee tey ca ndaje mii di gouvernance bu Njaaréem Serigne Touba fii la jëkk a wootee màggal gi 1921 wala 22 daa amul jiw nag waaye génnu ñaari at yooyu ci la Serigne Touba xëy bis ne natt yi ma sama borom doon te jeex na li des ci sama dund lépp ak pay la ak xéewal màggal gi saasu ak seetee xéewal gu ma suñ boon defaat da koy furaat ba mu toll noonu fii la ko woote woon ci Njaaréem yëmutoon ci woote ko wax ko waaye da ko njëkk a tàmbali moom ci boppam ci biir këram mu mujj màggal gi dem ba génn pénc bi kon sëriñ bi lii muy woote waat ñi fi njabootu Sëriñ Tuubaa ki fa wutu yépp di ko woote ndigalul Sëriñ Tuubaa la waxoon ci ay waxam yu rëy ginnaaw mi itam ñi ko fa wutu ñëpp wóyul ko tàmbalee ci ak Cheikh Mouhamadou Moustapha bi mu fi nekkee ñu ko daa dundal ni ko sëriñ bi daa dundale te boo ko ne danga ko daal di fi sa kër ba Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké ñëw woote ko ca Touba ne ndegam sëriñ bi kat mi ngi Touba nañ ko woote foofa ginnaaw mi itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw woote waat ko bi mu ko wootee itam Cheikh Mouhamadou Fadil dégg nga la waxoon ba mu ko daa waxoon ne waa penku bi dañu am bis waa sow bi itam ma bëgg ñu am bis kon yaakaar naa ñaanam boobu àdduna sépp teg nañ seen bët Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi ñëwee dafa wax ne màggalu Touba mooy suñu fête indépendance da ko wax ñëpp yu dégg te loole itam lu wér a wér la ndax fête indépendance bu agsee ci Sénégal bis bi Sénégal moo boppam ci saahir yaakaar naa ñi ëpp xam ne tey kenn liggéeyu ci lañ ko yéege wala ci télévision lañ ko yéege waaye màggal Touba képp mooy màggal goo xam ne boo demoon Ndakaaru tey boo yeexee sax jafe-jafe oto bu la yóbbu danga ko am kon màggal Touba la sëñ bi daal di waxoon mooy suñu dëgg-dëgg fête indépendance mooy lu wér ndax bu Serigne Touba demutoon ci géej gi kon tey l'islam dana far ci l'islam dana sa far ci Sénégal kéefar dana fi not ak Touba bi dana fi not Serigne Touba dogu gi mu dogu woon liggéeyee di borom ci bis bi ba suñ borom fayee ko li mu ko fayee loolu waral ñu jot suñ bopp kon màggalu Touba mooy dëgg fête indépendance ginnaawam itam Cheikh Abdoul Khadir Mbacké da daa wax bu màggal Touba gi jubsee nit ñi di jàmbat réew mi dafa naqari ndax nit ñi moom noonu la àdduna baaxoo mu ne leen màggal gi day jërutu xalaat ndax koo xam ne yaay defar bis yi ñëpp sa bis ma taw xaale Serigne Saliou nag da ko tënkoon ci lu gàtt daa waxoon ne màggal Touba de gan ñi bariwut ndax mooy kilifa diine yi ak waa nguur gi ñi ci des ñëpp nag taalibe yu siyaare seenu sëriñ lañ daane moo tax màggal organise ko dafa nuru lu jafe waaye lu yomb na ndax li tax mooy taalibe bu ne dana fexe ba këram jag loolu la kon jàpp naa ne koo xool gis ko bi mu fi bàyyi ko itam Cheikh Mouhamadou leen baax comité organisation bii ñuy wax tey ci nekk na tàmbali Cheikh Sidi Moustapha itam ñëw yokkaat ko dolli ci yu bare bare ba Cheikh Mouhamadou Mountakha lii yàlla na fi yàgg tànn ak wér moom itam daayu bokk ñooy joxaatoon da ko gën a yëkkatiwaat ngir xam ne bis bi mooy suñuy defar àdduna ak suñuy defar alaaxira njàng mi mu woote woon bu yàggut bokk na ci lam jëf façon ndax day mbirum baati lépp di su ko mën a leeral waaye ba la ci mujj mooy waajare ko màggal Touba kon xam na màggal Touba fi day bi toll kon màggal gi nag du jar sori ci li tax ndax Serigne Touba lu dox diggam ak borom la moo xëy bis wax ne noo ko ci ñëpp santale yàlla li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem am xaafet la ci njëkk rey mooy am xar kon ak jaamu yàlla ci màggal Touba gi la ci jiitu
mooy ndigal li ci Sëriñ Tuubaa defoon leneen lu ci dolli ko war dañ ko ci dolliwaat ngir xam ne lu baax la ak bañ nit ñi def loxoy neen waaye lam ca digleel boppam nag te léeg-léeg ñenn ji mel ne kuy bëgg a jëli jeex di ko teg ci ko waaye sëñ bi moom lam ca santaane woon mooy bernde kon màggali bisu bernde la loolu itam du lu jar layal ndax Sëriñ Tuubaa deful luñ koy layale bisu tabaski bii ñu weesu rek suñ borom dafa wax rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit defalu ci jaamu yàlla lu gën ren li ko ci am xar kon bisu màggal noonu la demee lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum ba ko sëriñ bi woote itam mag ñi daa ko tuddi ak tabaskiwaat sëriñ Saliou moo njëkk a wax ne moo ne Sëriñ Tuubaa moo njëkk a wax ne bu leen koy ak tabaskiwaat ndax loolu day far sunna Sayyiduna Ibrahima kon dee leen ko tuddi ak màggal baatu màggal ci Sëriñ Tuubaa la njëkk a jóge kon loolu mooy dox ba nëgëni màggal gi nag moom yaari fan la mooy fànn gi nga xam ne nguur gi ñoo koy def te li ci ëpp mooy li jëm ci wàllu ndox kon loolu itam xam naa buñ ci duggee daañuy wax fi ñu ci toll ak jéego yu ñu ci def kon ñu ngi leen ci ñaan bu baax ñu gën ci góorgóorlu la ci des mooy wàllu assainissement bi nga xam ne dëkk bi xam nañ liñ ci jànkoonteel te màggal gi ren nekk ci digg nawet bi loolu itam yéen da ngeen leeral fa ngeen ci toll ba ca des it mooy wàllu courant bi itam xam ngeen ne Touba ni muy màgg dafa ëpp ndax ay 2003 2004 Touba mi ngi tolloon ci 20 méga la tolloon fii may wax ak yéen nii dem na ba àgg ci 100 mégawatt bu ngeen gisee ci jamono yi Abdou Diouf ak président Abdoulaye Wade daañu def at mu jot ñu maye courant bu bari ci dëkk bi mu jug Abdoulaye Wade daana def at mu jot ñaari at yu mu jumut at mu jëkk ma 50 kilomètres lañ joxe at mu mujj ma 2011 ñu joxe 100 kilomètres 100 kilomètres yooyu itam dañ ko daan tas ci quartier yi dëkk bi ndax xam ngeen Touba ni mu bindoo amul benn quartier booy dem ña fay dëkk benn kilifaa ko sanc ay taal jox ko ay taal bi wooyu laa mooy dëkk boo xam ne Sëriñ Touba ci joxewu ndigal mu ne woon ci bitti Touba dem ba mëdd ko la war a agsi Touba agsi fa kilifa googu di ñaan ko waaw noonu lañ ko daa séddale ci biir kër yi yàlla def nag 2012 bi président Macky Sall ñëwee ci nguur gi ministre ba yoroon énergie bi mu xoolee kayit yi xamul nu mu demee ndax nguur gu yees loolu toujours baaxoon na ci am bi mu xoolee kër yi ñu tudd Daaru Xudoos tudd Daaru Minam tudd Daaru Muxti tudd Daaru Salaam tudd kër Mamour Diarra tudd kër Cheikh Ibrahima xamul nu mu demee mu ne man xawma courant buy jëm ci ay kër yi kilifa li ma xam mooy courant bu jëm ci population wax ko ci conseil des ministres yàlla def kumpa am ca loolaa waral excitation yi ñu ngi koy def sax waaye amu ci benn excitation bu jaar ci kilifa dañuy def ko ci dëkk bi ñun ñi ci dëkk bi sax duñ ci xam dara loolu itam damaa bëgg mu leer ndax kilifa yëpp dañuy ñëw ci man di ko sàkku bu ma ko masaan sàkku fii dama koy waxee bu ñu demee ba ci cat la duñ ko def te duñ xam nu mu demee loolu daa mat a leeral assainissement bi itam bu ngeen ma see dégg ma wax ci loolu konde weesuwuma ci xawma ci lu weesu defar nañ seen plan defar seen itit ba noppi ne ma fii lañ koy def xawma ci lu weesu loolu man mii di wax ak yéen sama kat gis ngeen dama assainissement ak suufu kon noonu la demee loolu tam day mat a leeral ndax nit ñi xam ni mu demee du courant boo xam ne joxeetuñ ko woon sax ci mujj gi waaye bañ ko daa joxee ñii la daa demee ndax kilifa gu ne taalibe bu ne taalibe bi amuñ accès ci maa dem ci nguur gi di leen ñaan courant ak seen kër ku ci ne sa kilifa ngay dem seen kilifa yooyu itam ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa lañu maa dem kooko jox ma kàddu ma war ko lijjanti noonu rek la demee waaye moom li ci am solo rek mooy loolu moom seen wërtee fa boo xam ne ñoo ko war a def mooy wàllu ndox mi loolu yëfi état la du yëfi Touba ndax Touba moom yaakaar naa la ñu war a def lépp ñu ngi koy def ndax Touba képp ngay dugg ci dëkk ba fekk ab hôpital ñun la ab daayira ko def nga gis éclairage public ñun la ab daayira ko def nga gis ay poste de santé ñun la ab daayira ko def nga gis ay tëli ñun la ab daayira ko def nga gis ay résidence ñun la ab taalibe ko def
kon murid yi moom nangoo liggéey jàpp naa ne ci ñoom la tàmbalee kon nag màggal gi moom borom defar na ko ba noppi yéen nag li leen ci war xam ne ni yéen a ngi ci kon ñi ngi diglu fi ñu ci toll suñu Ousmane ñoom ak suñu leerke ñoom danañ ko leeral ak service yi fi teew waaye xam ngeen ne loo xam ne Serigne Touba ba mu koy njëkk a def génnatoon biir këram waaye daale woon na it ne màggal gi dana dem ba àgg foo xam ne ku dul man mi ko woote ak yàlla suñu boom bi bind nit ñi doo xam la fay teew ci mbooloo mu toll xayma bi nga xam ne nag waa université ba ndax mu baaraloo moo njëkk a def xayma 2011 moo jur sax màggal gi tey ñu def ko fête indépendance bañ defee xayma ba la ko jëkk dañ daa wax naan màggal Tuubaa day daanal économie réew ndax nit ñi duñ liggéey bañ defee étude bi nag ci lañ xamee ne màggal gi day yëkkati économie réew mi keroog bañ ko wax président Abdoulaye Wade man mu baaraloo maître Madické Niang ñoo fekke jataay ba ñuy bëgg a julli ci àjjuma boo ko mu baaraloo waxee ne ko màggal gi dañ ko defee indépendance Abdoulaye Wade dana ko loolu mënta nekk ndax Sénégal confréries yi dafay bari mënoo defal Touba bàyyi fa ca des boo ko defee di indi coow mën na ko bokkut man mii di waxe yow bokkuma Touba Kokki la dëkk bu fekkoon damay défendre Kokki laay défendre waaye Touba dafa tolluwute fenn wax joojee nag moo ñu topp ba dëgg ni mooy bëgg jàppe Touba dëkk boo xam ne dëkkub sëriñ la màggal Touba ñu xool lu tuuti ñu def ko fa bu jàllee ba déwénati Touba tollutu foofu ndax dëkk boo xam ne dem nañ ba na gën a daaw bi ñuy def études yi dañoo wax ne Touba mooy ñaareel dëkk bi gën mag Sénégal ba fa béy mi def recensement bi ñëwee ànd ak waa commune bi ak waa Touba ci kanam ak mbooloo mu bari bañ dikkee ma ne ko recensement bi ngeen di def dafa baaxut bu fekkee baaxut nag ñun danañ jël suñu responsabilité defal suñu bopp recensement ndax comme état bi buy natt day xool ña dëkk ci dëkk ba gis nañ ne Touba wóor na ne li fi dëkk mën na 2 millions yàlla def ñoom ñu def recensement bi gën nañ caa yokku yitte ba wax ne Touba léegi tey mooy dëkk commune bi yëpp ci Sénégal doonte la nag fa mu àgg lépp ñu bari binduwuñ waaye baax na ba tey rek ndax lu ci mën a xew étude bi nga xam ne université Bambey def na ko daaw muy étude bu wóor boo xam ne ko dem bëgg a gis kayit yi da nga ko gis fu wóor la tege bi ñu xoolee daaw màggal gi dépense yi jëm ci biir kër yi rek dem na 74 milliards dépense yi jëm ci kër yi dem na 74 milliards bu ñu xoolee xar yi ak nag yeeg ganaar yi dem na 33 milliards bu néewee ba néew kon loolu bu ñu xoolee budget total bi yëpp ñi defaraat kër yeeg ñi xaalis bi jóge bitim réew ak am na ci génn këru gu yónnee xaalis goo xam ne rek wax na ma ca làmmiñam ne ma ñetti fan màggal gi 3 milliards dugg na ci biir dëkk bi jaar ci moom benn kër banque yi xam ngeen ne ko fa dem day am jafe-jafe kon màggal Tuubaa li muy dugg ci réew mi ñoom ci seen xayma yi gën a néew weesu na 240 milliards kon 240 milliards yooyu képp jàpp naa ne xanaa 2 at wala 3 at képp bu ñu ko defoon war naa mën a defar dëkk bi te dëkk bi ko xam ko ne xam ne Touba nag duñ jàmbat ndax loolu Serigne Touba dañu koo tere képp ku fi nekk jiite réew mi boo defee lu baax dañ koy sant bu fekkente ne lañ séentu matutam du tax ñu xarab la loolu moom Serigne Touba dañu ko tere nashaxtu bi shukri shikayatan fala ashkuluhu durri wa durri afala waaye bu ngeen di xool ci li weesu lépp ñoo ñëpp jàmbaar lañ leen sant nañ leen bu baax a baax ndax teraanga kenn du ko xeeb waaye bu ñu xoolee Touba dayo bi fi mu àgg xam nga ne dëkk bi genn kaar bi sax kaaru dëkk bi sax defuñ ko ay tëli assainissement bi itam xam ngeen ne daanaka dëkk bi baatinu suñu Touba waaye xaw naa yàqu daanaka ndax boo demee ba kër yi wër jumaa ji fee ñu def cérémonie officielle ba rek fa ñu teg baas ba daanaka lu jege 100 millions ña ngi ko ci bëgg a ñàkk ngir mën faa teg baas bi kon xam nga ni loolu bu ñu ci jugul dëkk bi dañ yàqu loolu nag responsabilité état la du lu sëriñ bi war a def loolu état ko war a def kon loolu itam nañ ko gëstu te saytu ko te xam ne ndox mi li muy baax réseau bi baax moo ko gën ndax 38 forages wala 37 xam ngeen xëju ci Touba ndax capital région yëpp boo xooloon ay fukki forage ak ñaar du ko weesu te seenu ndox ma ngay doy kon Touba réseau bi dafa yàqu am na ci foo xam ne ñu ko gas wax nañ boo ko laalee moom ba wax
boo demee tey kër Sëñ Abdou Lahad ndox maa nga ci biir nga dem kër Sëñ Abdou Lahad ndox maa nga ci biir armeele yu bari yàqu nañ ndax ndox mu bari boo demee kër Sëñ Saaliw ndox maa nga ci biir Sëñ Cheikh daaw tawax bi mu fa doon def lu leen lañ daj daaw jëkk ngir mën ko faa tawax boo demee fépp ba ci pencum Daaru Xudoos kon ndox mi ngi bëgg yàq dëkk bi kon loolu mooy sax li gën a jàmp mooy assainissement bi ak réseau bi kon loolu ñu ngi leen koy fàttali ndax màggal gi day loo xam ne mooy Sénégal ndax ginnaaw jaamu yàlla gi ci Serigne Touba santaane wax la mu ci daane waxoon ko Cheikh Mouhamadou Moustapha ne ko buñ demee ba ëllëg àjjana amatu bis waaye ci kàttanu yàlla mi nga xam ne bi moo bindoon adduna képp ku daa sonn ci sama bis bii danga gis teraanga yu dolli ko ci yow yoo xam ne danga xam ne bis bee ko kon màggal gi jàmm bu amee ci Sénégal dëgg kenn tudd fi wàllu xeet Sénégal gépp nekk benn màggal gi bokk na ci suyandi ci rôle yu mag a mag ndax étude bi wane na ne 56% yi ci ñuy màggal si ay wolof lañ 22% yi ay séeréer lañ 11% yi ay alpulaar lañ 5% yi ay pël lañ 3% yi ay joolaa lañ 1% bi jeex mooy yeneen xeet bi ñu xoolee màggal gi itam wax nañ ne 15% yi doonuñu ay taalibe Sëriñ Tuubaa seen mbokk jullit dañ ñëw ànd ñoo màggal gi 1% yi nekkuñ sax ay jullit foofu kon loolu lii gën a dëgëral bennoo Sénégal màggal Tuubaa bi suy ni ci loolu bare bare kon nag ñaan ñi ngi ñaan ñu àgg ca jàmm ba yàlla dimbali ñu ci ba ndam lu ñu ci daa am ñu am ci lu ko ëpp yéen ñi nga xam ne yéen a koy taxaw itam suñu borom dimbali leen kattanal leen ba lu ngeen ci daa def rek mu gën a yomb ci yéen ndax xam nañ tolluwaayu réew mi fi mu toll moo tax am na ci soññoo yoo xam ne sax du jar àgg ca ndax Sëñ Abdou Lahad daa wax ne ku ne la jàkk bu ko ne gesu ma nit bu fekkente ne xam na jàngoroom xam la ko ci war kooka buy door ak si jëru soññ foofu lañ ci yamale kàddu yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.